Yete waaw yete kay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين. mbokk yi seetaan di topp ci seen programme bi di yeete mi deewaat ak yéen ci altine di leen nuyu di wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu deewaat ak yéen ci njàngaleem ay ñaan ak ay muslaay yoo xam ne mu ngi bawoo ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. seen mbokk Moussa Mbaye di ci ànd ak yéen ci altine bu jot. tey di suñu ñetteelu jataay ñu fas yéene dugg ci biir ñaan yi tàmbale ko insha allahu taala. ñu di ko tàmbalee nag ak ñaan boo xamee ne bu réeréy la muy ab laaya bu nekk ci biir alquranu karim ci suratul baqara muy laayatul kursi di laaya joo xamee ne ju mag a mag la ju am doole. yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci ab xadis boo xamee ne Ubay ibn Kaab moo ko nettali radiyallahu anhu nee na laaya ji mooy ji nga xamee ne moo gën a màgg ci alquranu karim. laaya jooju nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam comme li nga xamee ne noonu la ñëwee ci xadis boo xamee ne Ubay ibn Kaab moo ko nettali nee na dafa yoroon li nga xamee ne mooy daan garde sarax yi nga xamee ne moom lañ daan sarxe ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu daan ko denc ci benn néeg boo xamee ne fa la daan weer tàndarma ji ngir mu wow wala yu demee noona. nee na benn bés mu jékki-jékki gis benn waay boo xamee ne dafa xaw a nekk waxambaane mooy xale bu góor. nee na ba mu ñëwee mu daal di koy laaj Ubay ibn Ka'b mooy wax nee na ma laaj ko ne ko yow moom nit nga wala jinne nga ndax na ko gisee ak melokaanam moo ko xaw a yéem mu ne ko yow moom nit nga wala jinne nga. nee na waxambaane ma daal ne ko man de jinne la. Ubay ibn Ka'b daal di koy laaj ne ko waaw ñun lu ñuy def ba mën a mucc ci yéen lu ñuy def ba mën a mucc ci yéen. mu daal di ko tuddal laay bii di ayatul kursi daal ne ko aaya bii de bu ko xëy jàng danañ la musal ci ñun waaye bu ko gont jàng itam danañ la musal ci ñun. nee na ba ma xëyee ma daal di koy nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di ne ma wax na dëgg kàccoor boobu de wax na dëgg. loolu lañ cey déggee mooy ne laay ji di ayatul kursi dinañ ko jàng ci kanam képp koo xamee ne nga xëy suba nga jàng ko wala nga gont jàng ko suñu borom subhanahu wa taala dina la musal ci seytaane ak jinne yi nga xamee ne dañuy fas yéene yàqal doomu aadama. laay jooju comme niñ ko waxee mi ngi nekk ci suratul baqara. suñu borom subhanahu wa taala tàmbalee ko ci tudd boppam sellal boppam ak màggal ko. laay ji li muy jàngale lépp mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala. kon dañ koy jàng waaye di ngeen ko gis ñu affiché ko foofu ci écran bi ngeen mën koo topp insha allahu taala. nit ki di góorgóorlu itam di ko répété lu bëree bëri ba keroog mu koy man ndax loolu rek mooy solo si. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. kon loolu mooy laay ji nga xamee ne mooy ayatul kursi. suñ borom subhanahu wa taala di ci wane dooleem ak kàttanam bi nga xamee ne noonu la bindee asamaan ak suuf waaye noonu la leen téewe mën leen a sàmm nga xamee ne du gëmmeentu du nelaw moom borom bi subhanahu wa taala. laay ji mooy ji nga xamee ne képp koo xamee ne xëy nga suba jàng ko suñu borom subhanahu wa taala ci kàttanam ak dooleem dina la musal ci seytaane ak mbooleem xeeti jinne yi nga xamee ne ñooy yàqal doomu aadama waaye dem gontu jàng ko suñu borom subhanahu wa taala dina la ci musal. kon lii lañ indi woon tey ci seen ñetteelu jotaay di ñaan borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm defal leen ko musal ñu ci seytaane ak waa këram. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.